Salam alaykoum wa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Tay ñu ngi fi ci Daara Djorof, ñun wa Ira TV, journée l'élevage. Ñu fassé fi ak Serigne Saliou. Serigne Saliou, ma ngi lay nuyu. Ma lay jaar madame, naka yi tay? Wa alhamdullilah. Tay bëggoon nañu xam tay journée bi nan ngeen ko gissé ak programme bi nan la ak ban bëkté ngeen ci am ak ngeen leer sa askan bi daal ñu xam. Waaw, salaamu alaykoum mbokki Sénégal, salaamu alaykoum mbokki aduna bi yëpp, ñoo ngi ni ziar di leen jaajëfal. Di wax ne am nañ contentement bu baax ci journée de l'élevage bi parce que gis nañ ci suñu bopp quoi. Wax dëgg yàlla, te aussi tamit élevage ñun moom moo ñuy daanaka nu ñu mel rek élevage la. Te wax dëgg yàlla élevage ñi ngi koy dund di ko dundal, ñi ngi koy dundee di ko dundal. Wax dëgg yàlla kon dañ ciy sant bu baax alhamdulilah. Waaw macha allah, lan ngay laasi appel tamit comme xam nañ ni moom journée de l'élevage bi macha allah gars yi content na, ñi nga xamante ne ñoo ko taxawu dégg nañu mais ñu ñëw tamit macha allah content ndax gis nañ fi liggéey bu mucc ayib. Lan ngay laasi appel? Waaw, lancé bi may lancé mooy que ni di wax ni daal mbokki Sénégal, mbokki aduna bi yëpp daal képp koo xamante ni si bi yaa ngi ci beneen activité ak bu mu mënti nekk boo ko mënee boole ak élevage nga boole leen parce que dana la dimbale ci côté yu bëri. dana maam daal tant que sax demoo ba nekk ci rek daanaka li mu lay jaajëriñ sax doo ko xam. Moo xam élevage bu mu mënti nekk parce que dana dindi stress, dana bëri daal, dana bëri aussi tamit dana bëri ay objectif yu mu la mën a atteindre loo ko wax dëgg yàlla. Suñ borom daal def na ci barke bu baax daal wax dëgg yàlla élevage. Ni ko Serigne Saliou waxee rek comme journée de élevage macha allah Serigne Saliou nee na ñëpp ñëw na ñëpp jóg préparé takku ànd ak affaire yi nekk ci ndax nee na am na njëriñ. Kon nag appel bàyyi noonu, looy tàggatoo ak looy tëjee Serigne Saliou? Waaw, li may tàggatoo ak di ko tëjee mooy xanaa di sant ak di gërëm, di gën a ñaax nit ñi daal ñu góorgóorlu ci lu baax ak ci lu mënti nekk. Góorgóorlu baax rek ci ak ci lu mënti nekk. Élevage bi daal ñu jox ko gëddaam te xam ne lépp fi muy tàmbalee ak fi muy jeexee yëpp mooy ci toppatoo bi, gestion bu baax. Képp koo xam ne yàlla dimbal na la am lu mu la dénk ci wàllu élevage nga mettre ko ci bonne condition wax dëgg yàlla ba li nga xamante ne si bi du ko mën a laaj fekk yow tegal nga ko ba bu ko soxlaa rek dem jël ko. Dina lance appel yëpp daal ba wax ni daal képp koo xamante ne si yàlla ngi lay dimbale di la sutural ak ci loo mënti yëngu nga boole ci élevage. Macha allah am na solo, mu ngi noonu.